Bonjour, asalaamaaleykum gars yi dalee ak jàmm seen Ndiaye le Pro votre chaîne technologie bi leen bëri dina si yàlla bëri te dana indi benn affaire bu am solo ci Facebook. war naa ngay def ba régressé sa compte Facebook moo xam ne kenn du ci mën a am accès moo xam ne kenn mën am accès ci sa profil duñ mën a dugg ci sa compte duñ mën a gis say photo duñ duggee sa compte du dem boo bësi buñ bësee sa profil bu dem buñ duggee mënuñoo gis say photo te aussi sa profil bi kenn mënu koo capturer kenn mënu def benn accès ci sa compte te loolu ne peut-être ni pour na ngeen def ba sécuriser ko te sama gars kon def gool ma wan leen da nga ñëw fii ci sa compte ci Facebook après boo ñëwee Facebook nga ñëw ci trois points yi ci kaw après nga cliquer ko boo cliquer après nga wàcc nga défilé wàcc ba ci fii nii fi mu bind paramètre bii nii après nga cliquer ko boo cliquer après nga avancé nga dem ba ñëw fii ñu la bindal virage bii nii mooy biñ bind virage di compte de profil virage de profil bii nii après nga cliquer boo cliquer da nga ñëw fii ñu la bindal rendre privé tableau bleu bi après nga cliquer ko boo cliquer nga ba xaamara sar boo cliquer après dana defar votre profil est privé seuls vos amis pouvant de voir les photos publications et stories votre profil nee na de kenn mën a gis sa kenn mën a am accès ci sa compte duñ mën a gis sa profil duñ mën a wàcc sa profil duñ ko mën a cliquer duñ mën a dugg sa compte pour say photo yi nga xam ne publier nga ko wala say vidéo wala ñuy gis benn story boo xam ne comme boo defoon story Facebook buñ ko cliquer du dem boo bësee story du dem fenn du jàll moo na lu bind fi après nga bës ok baamal sar bësi ok rek après nga jeexam sa boo ko waxatee def kenn du mën am accès ci sa compte instant bi actif na instant bi moom actif na boo ñëwee fii après nga ñëwaat paramètre après nga ñëwaat ci virage bi nii après nga ñëwaat ni gis nga actif na mu ngi affiché votre produit ñu ngi actif na mu ngi sama gars yi kon loolu la moom rek dina jox dig ci yeneen vidéo merci beaucoup abonné like partage live bi